diine kenn du ko dunde politique kenn du ko dunde ñoom ñaar dañuy orienté nit waaw pour mu xam na muy dunde waaye ku dunde sa diine yàq la akluha bi dufi wal mizmar xayru min akliha bi diin moom la Maodo wax nee na jëlal sa ndënd dem ca marché ba di tëgg ñu di la jox ay ñaari dërëm ak ñett ne moo gën a dagan nga kaalawu génn naan pour ñu jox la dara ne baaxul ne jëlal sa ndënd dem ca marché ne tëgg ñu jox la akluha bi dufi wal mizmar xayru min akliha bi diin sama benn mbokk daara dama ko fekk ca wetu marché Sandaga nga taxaw tàllal loxo yi ñu bari ñëw wër ko tàllal muy ñaan ga yàgg ma xam ne dafay bëgg ñu gis ko ba mu noppee ma ñëw mu soog may xàmme ma ne ko waaye yow itam kenn du ñaan ci mbedd mu ni ma waaye yow mi ko bëggul kay bu ko def waaye man loolu rek laa bëgg ndax daraja rek laa bëgg tabarkalla ñaan ci mbedd dafay joxe daraja loolu kenn mësu ko gis yàlla xam na ko waaye fekk na la akluha bi dufi wal mizmar xayru min akliha bi diin waaw ñu di ci bàyyi xel te bari na koo topp mu di la woyofal te boo liggéeyoon ni moom du la tane waaw du la tane man xam naa ci dara waaw boo ko defee rek côté boobu ñu bàyyi ko xel parce que bu ñu xëyee ñëpp bëgg a dunde diine rek àdduna tuuti waaw dafay indi yàqu-yàqu dafay indi yàqu-yàqu